yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Asalaamaaleykum mbokk mi, yow mi am yéenay jooxe farata yi koor ci weeru shahru Ramadan. bëgg nañ guddi gu jëkk gi bu jant soo ba weeru feeñ nga yéene cib xol ak cim xel lañ koy def, waaye làmmiñ it mën na koo tudd. nga wax ne yéene naa jëfe ndigalul sama boroom ci woor weeru koor wii ba mu jeex takk. am na ñuy wax ne guddi gu ne sañ nga koo beral yéene boppam, waaye li gën a matale mooy nga yéene woor weeru wépp ci jënn yéene. lu dul nga dem ba ca biir weer wa nga am ngànt loola tax a dog, bu boobaa da nga yeesalaat yéene ja. bu fekkee amoo benn ngànt nag jenn yéene ji dana matale weer wépp. boo ko dee yéene nag boo ko manee nga wax ne bismillah allahumma inni nawaytu an asuuma ramadan kaamilan li wajhika alkarim imanan wa ihtisaban allahumma fataqabbalhu minni waaghfir lii fiihi wa baarik lii fiihi wa zidni ilman. ñaan googi mooy mottali yéene ji. boo ko yéenee ci sa xol ba noppi nga wax ko ci saw làmmiñ. gannaaw boo sëlmalee gee bu ko defee nag nga mën a naafila yéene ji yóbbaale weer wépp. taamu nañ itam guddi gi jëkk ci Ramadan ku ko man nga jàng suratul fatxi, mooy inna fatxnaa laka fatxan mubiinan ba saar wa jeex. wax nañu ne ku ko def sun borom dana la aar musal la wattu la ci at ma mépp kon nag bindu bu bees a ngoog ci koor gi. jërë ngeen jëf. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban